الشيخ ماذا تزيد؟ والله لا أقول شيئا li wax nga lépp fa tabarakallah ñu ngi lay sant bu baax si yal na yàlla sàmmal ñu la yàq suñu kilifa yu tedd yi wax nga jamono bu nekk gindi nga ñu jamono bu nekk wéttali nga ñu jamono bu nekk fa tabarakallah yàlla bu yàlla dañ di la wéttali ci wàll yëpp te mi ngi koy def yàlla na yokk si yàlla sàmm la yiir la aar la li góor gi am yéene ci yow ak jaamu yàlla yu baax yi ak soppe yi borom bi subhanahu wa taala am na lu ko ëpp yal na la ko yàlla defal si suñu jarbaat bi tamit waxtaanam neex na lool fa tabarakallah mooy li nga wax léegi rek qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum allah bañ na ko ba ne wa man yutii rasula faqad ataa allaha wa man tawalla fa ma arsalnaka alayhim xafida in alayka illa al balaag waaw bëgg yonent bi rek moo am solo ndax yonent bi léppam yiw la fa tabarakallah comme ni nga koy waxe jamono bu nekk kaana xuluquhu alquran kaana yamshi qur'an yamshi moo tax ma naan suñu kilifa gu tedd gi biñ la dee sittuna Aïcha lan moo doon jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne jikkoom mooy alquran dafa ne nekkoon na alquran buy dox ci kaw suuf waaye man ci sama xel mu gàtt ak sama taalibeek cofeel ci suñu kilifa gu tedd gi nga xam ne mooy suñu lépp fa tabarakallah damay wax ne suñ ma laajee jikkoom dama naan kaana sunnatan tamshi ala al ard ndax mahabbaam yëpp ci yonent bi la ko visé bu yonent bi dee alquran buy dox moom ci kaw suuf wallahi alazim ndi lu ñu jokk ci moom moo tax wallahu ala ma naqulu shahid yal na yàlla fay la yiw foo toll yaa ngi ñuy nampatal ci bëgg yonent bi te loolu rek moo am solo si ngeen baal ma ci kaddu gi waruma cee teg dara ñu bàyyi la nga ñaanal ñu yàlla ñu bàyyi la nga dem dali xam naa nof lay amu fi ndax góor gi daan na wax ne ah doom nu fi nof lay amee ndax nof lay du fi am ndax pëkk ci waaw pëkk ci bari na waaye lépp yiw la fa tabarakallah yàlla na nga fi yàgg bi xaqi wa amma ma yanfau nnaasa fa yamkusu fi l ard yàgg sa mbokk yu baax yëpp sa mag yëpp ak njaboot gi su ma nee njaboot gi nag ñun ñëpp rek mag sëñ Ousmane ak ñi fi teew ak ñi fi teewul yéenay suñu kilifa dale ko ci aljiha samiya mu di sëy alxalifa Aboubacar jaar ci Cheikh Seydi El Hadji Malick rakkam soppeem taalibeem jawriñam léppam fa tabarakallah di adul aymanam ak yow fa tabarakallah mu tedd mi le allahuma la adur nga nekkal leen fi nag ci maxdar bi ak ci xadara bi ñaar yooyu nga boole te suñ ne maxdar ci Cheikh Seydi El Hadji Malick ne xadara Cheikh Seydi El Hadji Malick bi nga xam ne imtidaad la ci xadaru Mawlana Abil Abbas Ahmed Mohamed Salim Tijani yi yàllay kese la leeri kese la barke kese la ka fa yàlla teg nag muy saytu mbir mi ku yàlla baaxal la fa tabaarakallah te mu di yow yal nañ la sàmmal ku cher ci ñun nga yàlla xam na ko sëriñ bi ku cher ci ñun nga wallahu ala ma naqul xam naa ne daal manuma yokk wallahu ala ma aqulu aw naqulu nahnu jamian shahidun ma fi qulubina min mahabbatin saafiyatin zakiyatin tahiratin boo xam ne kenn mënu koo qiyaas borom bi moo xam umq bi suñu mawadda ak suñu atf bi ñu am ci yow ixtiraam ak tawqir bi ñu am ci yow fa tabarakallah te tastahiluuna akthar min dalik wa tastaxiquuna akthar wa aala min dalika min ixtiraamin wa taqdirin wa irfaanin wa shukrin wa hamdin wa thana fallahu yatawalla jazaakum sayidi jazaan gayra munsarimin bi jaahi sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wal xatmu sayakunu lakum sayidi